jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax di leen jaajëfal mbokk yi di leen jox seen wàccuwaay tey nag mbokk yi ñoo ngi fii Kër Massar seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Boy Seye numéro 2 leen seet si ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax moo woon jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Anaconda di nuyu promoteur bi nga xamante ne mbokk yi moo taxawal loolu mu di Modou Baye Fall di ko nuyu di ko jox yéeguwaayam bu baax a baax di nuyu Anaconda di ko encouragé waat bu baax a baax ndax xam naa ne wàccaali métti na waaye di encouragé waat ki nga xamante ne mbokk yi mooy Boy Seye 2 ndax defe naa ne tey dañ koo seet si waaye seet si bi nga ko seet si mbokk yi dañoo bëgg waxtaan ak moom parce que démb dafa woon jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Anaconda mais bi combat bi desee presque semaine xaw ma bi desee quelques jours la ñu yëg ne kii di Boy Seye dafa am blessure bi nag juróon na coow moo tax tey ñu bëgg ko seet si bëgg waxtaan ak moom ci blessure bi naka la ko dikkee ak fan la ko dalee ak naka la demee ma bàyyi ko mu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan bi Boy Seye de nuyu na. maa lay ziar bu baax a baax di nuyu waa Sénégal yëpp particulièrement waa Kër Massar waa Darou Moussi di sant yàlla julli si Yonent bi sant sumay ñaari waajur ñaanal suma yaay yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér ñu ñaanal suma papa yàlla yërëm ko ak bépp jullit comprendre nga di nuyu bu baax a baax waa Kër Massar yëpp Kër Massar ron maa ngi bëggee ñëpp surtout jeunesse bi di leen masawu coono di leen jégaluwaat encore une fois di nuyu tamit sumay ñaari kilifa nga xamante ni seetaanuñ ma vraiment jàppale nañ ma si côté yëpp si côté encadrement ak lépp muy suma papa Baara nekk suma coach ak suñu président écurie maam Thierno Birahim ñu gën ko xam si King maa leen di nuyu seeni soxna di ñaanal seen njaboot jàmm ak gudd fan ak wér vraiment waaye. defe naa nuyoo bi am na solo mais da nga jëloon combat sa diggante ak Anaconda defe naa ni combat bi mu taxawee léegi def na 4 mois muy ñeenti weer 4 mois ak quelques jours ngeen woon ba démb le 28 janvier mais dañoo dem ba ci biir ñu am ay écho ko ne Boy Seye 2 dafa blessé. mais blessé bi ñu si bàyyi yëgoon nañ ko mais dañ ne woon est-ce que du woon stratégie wala est-ce que nekku woon xam nga ñu am jiixi jaaxa daal ci blessure bi mais ñu dem ba combat bi des ba ñu ne suba la ñu confirmer nañu que Boy Seye 2 dafa blessé blessure bi naka la dikkee. blessure bi mu ngi ma dal le 17. 17 ban. le 17 rek mois bi. 17 janvier. le 17 janvier la ma dal. contact man ak suñu waa écurie ak sumay coach ma contact ba pare di contact ak benn boy bu tudd Raas. bi ñu jàppantee man ak moom si biir bëre bi si la sama tànk lemu sama genou bi déboîté wu. bi mu déboîté woo su may coach ñoo ma jël yóbbu ma hôpital Kër Massar. ban genou la ci ban tànk la ci. droite bi. pied droite bi nii. waaw mooy bii nga taalal nii. waaw. ok. bi ma yóbbu hôpitalu Kër Massar. après si lañ ma xool bindal ma kayit ne ma il faut nga. fi mu toll nii mënul lemu nii. tànk bi mënul lemu ba léegi nii. mënul lemu mënul tàllaliku ba sës. ñi nga ko def nii la mën a yem. waaw mun naa si dox nag mun naa si def lépp. mais bi comme bii nii tànk bi. non mënu ko. même julli sax bu ma koy def damay tàllal tànk bi comprendre nga. wala ma boo waree toog da nga koy tàllal. ma koy tàllal wala ma toog ci 16 julli. loolu ñu ma dëkkal muy suñu waa kër xam nañ si dara quoi xam nga nit moom mun nga nax ñëpp ba mu des say dëkkandoo. mun nga nax ñëpp ba mu des sa bopp. ñëwuma fi sax pour wax pour ay nit gëm wala dara mais dama dégg ay wax. ma ñëw pour leeral rek comprendre parce que Sénégal neexul waxee voilà bi ma gaañoo su may coach ñoo ma yóbbu Ouzin depuis 6 mois maa ngi entraîné xëyuma gontuma liggéeyuma fastewuma xànc ak moroom 3 mois avant combat bi laa lëlu Sacré-Cœur 3 di entraîné foofu noonu chaque 2 semaines laay ñëw fii suñu kër damay ñëw nekk fi benn 4 heures de temps 5 heures de temps ñibbiwaat boobu aw ma combat aw ma dara comprendre nga. li may wax ni Sokh mën na ma seede Ama Baldé aussi mën na ma seede comprendre nga ba ni combat bi taxawee ma nekkaat fa benn 2 mois ñibbisiwaat fii nii comprendre nga kon ni su may entraînement ba jour bi may blessé ñu yóbbu ma hôpital ñu transféré ñu clinique Tunkara pour que ne dañu war a def rajo ma ànd ak su may coach ñu dem ñu defal ñu rajo bi da lay génneel jour bi nga ko def ak yëpp muy le 17 janvier. rajo bi mu ngi nii. am ko juutal wala. non nii la. voilà muy le 17. premier xaw ma mu ngi nii daal comprendre nga. le 17 premier mois 2024. ok comprendre nga. clinique baa ngi nii.
maa ngi dégg sax si promoteur bi mu ne ku feebar xanaa di nga am rajo. comprendre voilà. defe naa ne comme ni ko gars yi di waxee rek sénégalais moom preuve la xam. def naa ne bii moo déboîté wu bii aada bii moo déboîté wu xam naa ne xaw ma gars yi xam dinañ ko gisam déet mais bii moo déboîté wu tànk bii moo normal bii waaw. léegi mën ngaa dugal ñu continuer. comprendre nga xam nga lii sax man yii sax bugguma ko parce que man yii man nii nekkul samay domaine quoi di génne ay affaire di leeral pour Sénégal moo man neexul waxee. man moo tax aw du ma bëgg di wax sax pour nit ñi di ma kii quoi man damay leeral rek. comprendre nga. promoteur bi daf ne ku gaañu da ngay am rajo beneen bi ñu ne CNG daf ne ku gaañu semaine combat CNG da lay rejeté. comprendre nga man le 17 laa gaañu. waaw ëpp na semaine de. bi ma demee clinique Tunkara samay coach si ñoo woo Matar Ndiaye ci guddi gi wax ko Matar Ndiaye xëy suba vocal ma ñetti vocal tàkk sama kaw. sa ménager. waaw bi mu tàkkee sama kaw ma ne ko man ñoom waxuma leen ko sax pour ñu wax la ko. xam naa dañoo jàpp ne man dama ko naroon. parce que dama dégg ñu ne Modou Baye Fall dafa ne bi nga blessé sa ménager moo ko wax mais yow yaa ko vocal ne ko damaa blessé. loolu nag dama siy leeral xam nga wax bu amul seede amul baaxul donc si télé yi rek di wax pour bëgg ku la gëm wala yooyu noonu amul sens wax bu jibee rek dinañ xam dëgg bi. bi ma blessé samay coach dañoo woo Matar wax ko Matar xëy suba vocal ma tàq sama kaw ne ma waruñu ma ko wax yow yaa ma ko war a wax. ma ne ko peut-être dañoo dégg ci man ma ne damay ndës-ndësal affaire bi bu ma toogee benn 3 jours 4 jours bu wéree damay dem bëre ji te ñoom gis nañ sama blessure médecin bi wax na leen ban façon blessure la. moo tax ñu woo la wax la ko mais nekkul man maa leen wax pour ñu wax la ko. bi ma ko waxee Matar ne ma waa baax na da ngay dem médecin wu CNG yi man damaa xaw a feebar nii sax maa ngi nii di doog a jóge CNG mi ngi nekkoon ay 4 heures. Matar moo la wax loolu. waaw damay fay sama téléphone dem ñibbi mais mi ngi tombé defe naa weekend xaw ma. vendredi xaw ma genre côté yooyu doon. déggante wuñ ba mu mat 3 jours. loolu moo waral ma woo Modou Baye Fall expliqué ko ne ko bëgguma ñu dem ba mu gën a jege ngay dégg loolu jàpp ne damay yàq sa làmb damaa blessé woon depuis mercredi xaw ma jeudi woo woon Matar nag boobu ba léegi téléphone am yi dafa fay te war na maa gisanteeg médecin wu CNG pour mu xool ma parce que moom mooy décider mu ne ma looy wax nii ma ne ko billaahi mu ne ma même Lac Rose bu Kër Massar am adversaire am dafa blessé waxuma si benn wax bu ñaaw na dafa waxtaan ak man naaj ne ma xaama dégganteeg Matar après si la moom Matar si la samay coach bañ affaire bi tardé coach bi jël médical bi ak kii bi yóbbu ko CNG dem waxtaan ak waa CNG expliqué leen fi ñu jaar si Matar ak yëpp ñu ne ko yow fi nga jaar foofu nga war a jaar après bi Matar jotee médecin bi xamal ko ne ko dama demoon Kaolack 2 jours weekend bi moo tax sama téléphone yi ma fayoon ko comprendre nga après si lañ man ñoom sama médecin sama ménageur moo ma envoyé premier numéro médecin bi ma war a dem waaw médecin boobu dama xamul turam quoi bi ma demee mu xool ma ci seen jumtukaay yi ñuy xoolee nit ku blessé posé ma ay question kañ nga gaañu noo gaañoo ainsi de suite ma wax ko mu bindal ma kayit moom defal ma ci kaseem jox ma ko ba pare ne ma da ngay demaat ci beneen médecin bi nekk Maris clinique boobu boo demee moom dina la xool mooy Diallo jox ma numéro am moom moo ma jox numéro am ma woo ko mu expliqué ma ne ko instant bi dama yorul xaalis mais bàyyil ma lijjanti fii ak ngoon su ma yoree xaalis dinaa ñëw si laa woo sama benn booy bu nekk Daaru Musi Ousmane Jong sama raq mu envoyé ma xaalis ma dem parce que moment boobu dama xawoon banque quoi lu ma yoroon yëpp defoon naa ko si làmb ji teg fa jeexal ma dem si Diallo mu xool ma xam ne carrément kii dafa blessé te pour te dire vrai lu gën a leer si wax ji. mais waaw damay ñëw ci loolu parce que nee nañu médecin bi nga dem Diallo boobu kenn xamu ko waaw parce que demoo médecin CNG quoi la ñu wax. selon man li ma dégg. léegi nag loolu man concerné wu ma xam naa ko xamuñu ko xam nañ ma man loolu concerné wu ma loolu waxu dof la nañ dem ñu xool ba xam Diallo boobu CNG la nekk wala nekkul CNG. léegi yow Diallo boobu CNG la nekk. wala déggoo li ma la wax. xam nga damay laajte xam nga man mën naa xam Diallo Adama mën naa xam Diallo mais selon ñi seetaan dañoo bëgg a xam médecin boobu Diallo boobu fan la Diallo ak Diallo boobu fu mu ne. xaw ma fu mu nekk de Ouzin dama ne la médecin bi ñu ma yebal ne ma mooy médecin CNG mu bindal ma kayit ne ma keneen ki moo la war a xoolaat bindal la médical moo ma jox numéro bi si kooku laa dem mooy Diallo te gis naa ko ci làmbu démb ji moom moo doon faj bébé guy gi bu ma juum moom la. Diallo bi nga dem mu xoolaat la deuxième fois
démb moom nga gis si banc bi muy faj Bébé Gouy Gui bi Bébé Gouy Gui blessé démb ci làmb ji. exactement kon bu nekkul médecin CNG ak yooyu kon xanaa ñoom dañoo moom li muy def sax day mel ne day tuumaal waa CNG wala waa CNG ñoom ay dof lañu wala genre man aw ma relation waa CNG aw ma relation benn médecin sama médecin nekkul moo ma bindal médical man de médical bi ñu ma bindal man laajal Matar Ndiaye dama ne ko man médical boobu sànni naa ko bàyyil ma jàkkaarloog médecin CNG yi ñoom ñu xool ma suñ ne maa da ngay bëre ma dem bëre suñ ne maa doo bëre ma xam ne mënu ma bëre ñoom ñoo ma bindal médical kayit bu ma médecin ba la bindal transféré ma ci bële ñaari kayit yëpp mi ngi si Matar Ndiaye moom la yóbbu niveau du CNG accordé blessure bi. mais léegi bi leen promoteur bi laajee kayit yooyu pourquoi joxu leen ko. kan la koy laaj man promoteur moo ñu ko war a laaj wala ñun CNG lañ ko bëgg a xam ba xam kayit yi voilà. loolu kan la ko laaj. dama dégg de mu ne bi mu leen ko laajee nangu leen génne kii. non bi mu leen ko laajee ñan la ko laaj. yow wala sa manager. man laaj ko sa manager. laajuma kayit te amul droit tamit laaj ko sama manager parce que loolu du domaine am moom. CNG lañ ko war a yóbbu CNG ñoom ñooy xool ba xam lii seen ay médecin ñoo ko yor kase yeeg yëpp dina si nekk dinañ xam ba xam lii seen ay médecin la mais xanaa CNG tamit nag ñoom dofuñu bay ñëw di accorder loo xamante ne bi teguwul si yoon. mais au début dafa amoon ay sources ko ne Boy Seye du bëri parce que nee na au début nee nga ko sama rakk dafa réer taluma entraînement beneen bi déggoon que ne Boy Seye waxoon nañ ko Boy Seye du bëri si. Ousseyn xam man li amee tamit. xam nga man sama yaay du ma ko fenal sama rakk boobu bi mu réeree ba léegi feeñagul sax mais kenn mësuma dégg ma toog si média wax ko si. parce que Sénégalais dafa gaaw ci ne diw day yërëmtalu dama ko nëbb parce que 3 mois la si gaal yi la jëloon ba nii may waxee ak yow nii gisuñu ko dégguñu ko mosoo ma dégg ma wax ko yow yaa ngi koy doog a dégg te su ma neexoon ñaata nit ñoo fi toog ci télé yi leeral seen mbokk yu dem wala seen i rakk wala dara man mosuma ko wax si préparation combat bi sama dernière signature bu may def fii ak Modou Mbaye xam nga sama dëkk ñoom buñ demee bay xaw a dund ay làmb sax man maa tax xamuñu làmb muy Daaru Musi c'est benn mbër moo fa am muy man jàng alxuraan lañ xam genre yooyu noonu sama yaay bi ko nit ñi seetaanee dañoo dem ba si moom ne ko Boy Seye maa ñu ngi ko gis ci télé bi muy waxee nu ko neex comme si que rakkam réerut nangam mu woo ma wax ma ko ma ne ko yaay mu ne ma ko lii signature contrat la rek ak bëre lii am na ba pare comprendre nga lii dañuy jaay suñu làmb rek li ñuy waxee nii nekkul wax boo xam ne luñ gëm la wala dara mu ne ma nit ñi dañ fiy ñëw naan ay Boy Seye daal dafa mel ne rakkam ji kii méttiwu koog yooyu ma ne ko man su ma méttee xam naa su ma méttiwul xam naa man maa lay yor man maa lay jox dépense man làmb laa am sama rakk mënut a dem ba pare ma tëdd di nelaw activité bi ma am pour teral la si moom laay continuer terewul lee bu doon lu xaalis di jëli wala lu tànk di jëli lijjanti naa ko bu yàgg ñiy wax nag bu leen déglu bàyyi ma concentré wu sama làmb nga ñaanal ma yàlla may ma ndam ñu génn ci loolu làmb ji sa mun na feeñ te kooku du feeñ làmb ji mun na jeex te kooku du feeñ yàlla rek a xam donc kon loolu noonu su amee man laay saafonte man Modou Baye Fall dafa ma woo expliqué ma benn jàkkaarloo benn dajee bu ñu waroon dajee man ak moom ak kii waaw ak Modou Mbaye bu ma juumul xaw ma kër goofa ma ne ko damaa dem seeti sama yaay sama benn rakk moo réer xam naa mère bi loolu moo koy feebar genre xaar dama ko dem seeti ji ko nii bëgguma la accordé na dinaa ñëw suba si te du ma ñëw ngeen kale ba pare te man du ma ñëw noonu laa ko waxee mais waxee wu ma ko comme ñëw di ko expliqué mais bu koy wax moom da koy waxee comme si que man moo tax gis nga Sénégal man damay bëgg sax man suur làmb quoi man gentleman la man am na yoo xam ne bu ma ko dee dégg sax sama xol du neex quoi. mais léegi yow da nga dugg ci làmb ji ba ci biir bëgg andi problème mu làmb ji waa Parcelles ko tëgg waa Parcelles ñoo koy bëree parrain bi Parcelles la dëkk maanaam da ngay wéet ci làmb ji daal. laaj ko fan laa ko waxee loolu bu fekkee man Modou Baye Fall lu ñuy déggante si lu bari ay vocal la ñuy déggante Modou Baye Fall maanaam day génne benn wax boo xam ne sax da ngeen ko doon wax pour foni rek moom mu bëgg ko génne teg ko si table bi ndax blessure bu am. mais bu lii amee tamit est-ce que du jàpp ne ñu doon café ay dëgg la. am naa si droit sax Ouzin man am naa si droit ma jël avance am ba pare di sóor loolu am naa si droit. mais terewul dinaa ko bëreel dinaa ko defal ay signature am laaj ko dafa ma mos a wax signature ñëwuma si wala dara mosuma wax signature ñëwuma si signature yi ma wax yëpp ñëw naa si mosuma tardé signature am kon man loolu est-ce que sóor naa ko. léegi bu loolu yëpp weesoo gannaaw wan nga blessure bi wane nga rajo bi wane nga date bi wax nga fi nga jaar ak lépp blessure bi ñaata mois la war a diire wala pour nga faju wér tane carrément nan la war ñaata mois la war a def ci xayma. waaw parce que nag man maa ngi faju maa ngi topp sumay traitement nii dama war a dem rendez-vous dem faju ji comprendre xaw ma ñaata mois lay diire xaw ma mais bu ma sañoon man blessure bii nii
bu ma sañoon mois bii ñu nekk nii mu wér man ma dem bëre ji parce que su ma bëreewul rek pertement la si man Ouzin combat bi ma si def sama xaalis yëpp su may président écrit lijjanti xaalis ñëw jox ma yëpp ma def ko ci semaine combat bi may gaañu def ci sama xaalis amatuma dara xam nga kon man su ma sañoon blessure bi pour te dire vrai lu gën a neex maa ngi ciy gërëm Modou Mbaye bu 2STV di ci gërëm Pape Modou Mbaye di ci gërëm pël bu rafet pour bëggoon a sauver bis bi dem na ci ba pël bu rafet si wàllu boppam moo doon waxtaan ak Modou Mbaye kii Pape Modou Mbaye mu expliqué ko benn papisco bu fajoon Modou Mbaye ci problème mu yàq bu nekk Grand Yoff ma jël fi oto ñëw ànd ak pël bu rafet tànk ak tànk bañ egg ñu dem ba egg paa bi wax ñu prix bu seer parce que yax bu nekk da koy xool day dépendre ci yax bi façon blessure bi nga blessé ñu ko waxee mu wax ñu lu seer ñu woo Modou Mbaye pour mu négocier ak moom paa bi fixé wu ci prix boobu Modou Mbaye moo ko envoyé xaalis xaaj bi pël bu rafet génne beneen xaaj bi jox ko toog xaar ma bi may faj bi xaw a metti si man tuuti ba ma xaw a saalit foofu noonu fa la fekk pël bu rafet ñooñu xam nga lan moo tax ñu def loolu defuñu ko parce que gaañu Boy Seye lañ wala dara de dañ ko defoon pour ma wér mën a sauver bis bi parce que ku xam pël xam ne gaañu Modou Baye Fall la comprendre nga parrain bi ñu ko tuddee woon pël xaritam la noonu la ci sonnee te pël même bu dul loolu sax day def ay yeneen teraanga ci làmb di ko sikk ak nitu làmb yi Modou Mbaye même chose borom micro yi ñu si bari dañuy nekk ak nit di ko waxee wax pour bëgg luñ am wala bëgg luñ kii comprendre nga ñun ay gentleman lañ bu ñu sañoon bu ñu neexoon moo la ku ñu wax bu débordé ñu génn tontu la bu ko gën a débordé te doo si mën dara doo ko si mën parce que ñun xam nga ragaluñ ba pare tamit xam nañ bu baax fi nit ñi ragal sax ñun ragaluñ ko parce que dem nañ fa demaat fa xam nañ bu baax ñun ragaluñ dara suñu àdduna jaar nañ fépp comprendre nga mais gars yi dañuy wax ak seen digganteeg yàlla suñu borom seetaan naa benn plateau Modou Baye Fall fa nekkoon ak ay nit ña ngay communiquer na leen neex ñoom ñëpp plateau Lutte TV bi ma yeewoo damaa photo sama ñaari tànk yi envoyé ko Lamine Lutte TV Lamine tamit moom professionnel la parce que si plateau buy wax day wax si làmb mais du wax luy déborder mais gis nga dof yooyu ñuy invité ñuy toog si plateau yi di jéem a jaay sañ wax ñu leen gën a sañ wax ñoo fi nekk toog gën leen réew gën leen indiscipliné mais c'est-à-dire que boo waxee rek mën nañ la dëkkal foo dëkkul quoi te xameewuñu loolu dégg naa si ku wax sax ba ne buñ moytuwul fuñ fi jàppul mbër tëj ko ci kaso bi nangam nañ yéene nit ñi lu baax quoi yaa ngi wax loolu te yow xamoo fooy mujjee suba yaa ngi si àdduna yaa ngi dox sañ wax baaxul ak vraiment sañ wax chaque jour ñu lay dégg ci ay problème ngay wax yaakaar ne da ngaa xam da ngaa mën te xamoo mënoo comprendre nga lii blessure la rek trop tard dañ koy bëreel Modou Baye Fall bu ma ko bëreewul du ma bëree keneen kon lan laa si yàq Anaconda bu dee doole man ñeewu ma ko si bu dee bëre ñeewu ma ko si man ñi ma bëree la ko gën a metti man làmb yi ma bëree yëpp mun naa ne bii mun naa ne moom ku dàq bëre déggoon ma ne la làmb yi ma bëree yëpp si àddina man maa ngi doog a bëreeg nit sax ñu ne ma yaa ko mën kon lan laa si yàq. kon jàpp nga ne yaa mën Anaconda. effectivement ñi ma bëreel bëreewut ak moom. ëpp doole lépp maa boo tollowuñ si dara kii question de dara quoi mais dañoo tollowut si dara loolu ñuy jugé ak ñiy xam làmb ak ñi nga xamante ne bii fekk nañ làmb xam nañ loolu tollowuñ si dara. kon moom mii tax di wax bu mu yàkkamte dara na toog xaar rek ba pare. teg naa ko muy wax moom Baye Fall la man su ma blessé na ma ñaanal jàmm rek ñaanal ma wér. nee na da ngay tappale. waaw loolu la wax. loolu léegi da ngay tappale tamit. waaw yàlla xam na bu fekkee da ba pare damay toog fii ma ñaan. yàlla mu ngi may dégg maa ngi ñaan ci kàttan ci yàlla suñu borom bu fekkee blessure bu wóor moo tax ma arrêté làmb ji yàlla naa am ndam ci kaw Anaconda bu fekkee lu dul blessure leneen lu dul blessure nag moo tax ma gars yi di waxee bu fekkee da ngay tappale waxal ci loolu bu fekkee damay tappale yàlla na Anaconda am si man ndam te ba pare yàlla naa fa jóge bu ma amati ndam ci làmb ba àdduna tukki waaye bu fekkee nag blessure moo tax ma làmb ji yàqu yàlla bu ma amati defet si àddina Ouzin loolu ku gëmul sa bopp si li ngay wax doo ko ñaan. defe naa ne mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek des fois bu làmb coow amee wala boog réeroo am faaw ñu seeti ki nga xamante ni mooy ñoo ŋànk loolu waxtaan ak ñoom mais di ko ñaanal rek di ko ñaanal mu parewaat ba dellusiwaat bëri combat bi nga xamante ni contrat bi dox ci diggante ma Modou Baye Fall ak contrat bi am te dox na ci diggante ma Anaconda di ko ñaanal boo amoon kàddu yu mujj looy wax.
waaw kàddu yu mujj yi du lenn lu dul di santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant sumay ñaari waajur di ne li may wax sumay mbokk xam nañ si dara quoi sama blessure bii nii xaalis moo koy faj comprendre nga maa ngi si woo nag ñi nga xamante ni bii dama leen woowoon pour ñu jàppale ma si làmb ji te làmb ji yàqu gis du ma leen ci mën a gis parce que làmb amatul te si làmb laa leen doon woo comprendre nga ma en commençant Khadim Bamba Dieng nekk jeune politicien nekk Darou Moussi ànd ak Amadou Ba di ko liggéeyal lu am solo Darou Moussi jeunesse Darou Moussi bi yëpp ak li ko wër jox ko bopp ndax lan kàddoom yu rafet ak waxam bu rafet ak jëfam bu rafet biir Darou Moussi maa ngi koy woo Khadim Bamba Dieng maa ngi koy woo mu jàppale ma si ma faj sama tànk parce que man sport laa am làmbu laa am quoi dama ko bëgg a faj continuer waat sumay activité comprendre nga di gërëm tamit élément firi delloo yi di leen masawu coono sama booy yooyu parce que man ak ñoom du làmb sama ambition ci ñoom mooy dimbale leen ku nekk si condition yu baax parce que ay jeunes lañ yoo xam ne depuis suma carrière dañ ci sonn bëri naa ay supporters de mais boo gisee ma cité leen ñoom élément firi delloo yi man ak ñoom daa nekkul làmb kese quoi dañoo yàgg di toog di añandoo di reerandoo di tëddandoo bokk lépp ñu nekk ay jàmbaar nekk ay borom jom nekk ay boy yu war a tekki teral seen waajur comme li ma leen di wax chaque jour rek dee leen démarché di jéem a xool nu ngeen tekkee teral seen waajur yi bañ a fokki sax ci ay làmb ay supporters ay nangam parce que fii ku si nekk rek sa objectif mooy dimbale say waajur kon boo yooyu noonu maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa Kër Massar yëpp di santaat su may coach bu baax a baax si jàppale nañ ma taxawu nañ ma di sant tamit waa école lutte Boy Seye am na si mbër yoo xam ne maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex waaw. gis ngeen mbokk yi noonu la demee woon Boy Seye leen seet si woon waxtaan ak moom ci blessure bi nga xamante ni moo ko teree bëri démb andi ay éclaircissement tuuti rek mbokk yi waaye di jaajëfal ñëpp di kontaan ci yéen dinañ jox dig daje beneen yoon ci ETD Média jaa ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi